li ma wax bari na de fii conférence de presse bi eh naa waxi Siteu moo tax ngeen ragal bi mu ne nii. Siteu. non ragal lan cos soo nii. non cos day taxaw. cos. waaw démb de ko ne la. waaw démb. démb Balla Gaye daa defoon ne. Balla Gaye démb daa defoon ne. Abu. Balla daa defoon ne. Abu tey li ma wax bari na de. Abu tey journée wax laa def journée wax. ah yéen jàmm ngeen sekkal di fe ngeen wax di. xam nga dégg naa ngeen sekkal ay affaire jëlal gars yi ñu wax kaa ma jox la gars yi. non man yaa bëgg kaay fi ñëwal fii ba pare daa ñëw si ñëwal fii daa jël gars yi jàmm ngeen sekkal ay problème de. problème lan lañ sekkal jàmm nga. mais contrat bi leen lié. waaw contrat la rek. lamb. le 20 juillet. ñu ñëw daan. kii daanu. jàmm ngeen ñëw daan. Siteu mi wax leen défier la yéen ñëpp. Siteu défier wul kenn boppam la défier. daf ñoo dugal ci lamb ji boppam la défier. voilà day neexal nii rek. dund na ne. Siteu day neexal rek. lamb ji da bëgg mu am bës nii rek. Siteu neexalul de dund. non Siteu day neexal day wax. dund Siteu neexalul. dëgg la Abu gars yi moom. Modou Lo fi la jaar la dëgg fi la jaar. waaw loolu lépp jàll na. Modou Lo bañ fa jaaree lu fa am du ndam. daanu ñu bëri. dañ koo daan kay. mais kuy restu ba Caaka Njaay noo koy daane. ah Balla Gaye bu ñëwee na dindi loo. da koy dindi kay. 30 secondes. Abu Balla Gaye nga wax de. Zeta. Siteu la waaye moo wax loo waaye. mais 35 c'est Zeta kon Zeta gañ. tout. Abu xalifa général. yow loo wax nii da ngaa doon xanaa. jàmm nga jëm maa ngi dem jàmm gën fan yi. nga ne. yow maa ngi dem jàmm gën. man lan moo may tere dem jàmm gën man yow Mathieu man dama am leen lu ma fu may am sens ëllëg. Siteu nee na noq la sekk ak yéen ngeen baal ma si kàddu gi moom di si jaaraat lu toll ni empereur nga dama leen di ñuus. Siteu est-ce que bu muy wax loolu noonu moom. nekkul Sénégal Italie est-ce que loolu nekkoon na moom. ah dund Siteu ah est-ce que jëlul ay xabtal wala dara noonu. bu muy wax loolu ah du bañ a ëff Siteu day ëff. Siteu day ëff. Siteu day ëff kay. ah Siteu di nante Siteu du ngaaga de. Siteu nante la Siteu xoolal lu muy defal la koy di lay jiñ baafaali moom lu muy dund la wax gars yi. loolu la demee nag. ëff yi moo xam ëff xaw ma li ëff xaw ma ay ëff manque la xaw ma lu mu doon. Siteu ko xam de. amul Siteu ko xam Siteu xoolal Balla sekul ak moom lu bëree jàpp daan amul lenn lu mu sekk ak moom. Balla Gaye nañ lay wax de xalifa général ku lim mbër nañ lay waxal gaynde original voilà wax ji nag moom yaa ma gën a xam mënewuñu ko noonu la demee nag jëf rek ak jaay ba xen ndam lii bañ ñu si lii noonu la demee nag suñu wax bëriwul nag. yow nga ne ma ca. lamb ji ñun bañ ñu si dara. Siteu bi def état. ñun lamb dañ cee musul bañ dara sax ñun lamb nu mu ñëwee noonu lañ koy jëlee. mais di Siteu ne Balla Gaye appartement yi yooyu commencé ko tuddee appartement. man nee naa la ba la déggee di bëre Siteu góoroo góor woo na ma góor bu nekk woo na ma tëkku. Macha allo Macha yaa ngi nekk fii soo waxee ma ne la maa ngi gunaas foo nekk yàlla na fii ma ne la lañ dawee fii ñun daw man yow ñun daw ñu lu bari. lamb moo defar doomu aadama yi rek. coow li jógee affaire yooyu duñu ay targandaa ay targalees lañ. bari ñoo ay targalees nañu. ñooñu ay targalees lañ ñu ko dem si ñoom waxee ñooy ay targalees lañ duñu ay targandaa. jàmm gën jaaykatu jën. jàmm gën ay jaaykatu jën. Macha duñu targandaa ay targalees lañ. Macha bàyyi leen di wax li ngeen di wax. mooy da ngay caaxaan rek. jàmm gën nañ leen bàyyi ak jaay jën. kii yaay ko yónni yàkkamti ko. barki Serigne Bamba Mbacke yow ñun daw ñu du bëri. moom gis nga yéen. yi ngay ëff. am na yoo xamante ne boo ko wax yéen boo ko am na boo ko wax ay retaan daf may jàpp. da koo dépassé te ba Omar a ko gën a xam moom boppam. Omar moo ko gën a xam boppam. c'est parce que ku la juddulu yar la. maa ko waxal lii. ku la juddulu yar la. Omar moo la gën a xam sa bopp. mais ëff bi lan la ëf bi waaw ëff bi ëff. Macha may ma ëf bi. non mbër yow ëf bi. ëf bi xam nañ ko xamees na ko xanaa dañ koy rafetal ni ndax télé yeeg ya ak audio yi ëf bi xam nañ lépp. tarkindaa yi ëf ngeen fi nekkee ak geez. ci lambu ji. di tes fii ku nu nar a yab non barke maam Seera Fall xanaa xamoo ñun du ñu ay ragal dawuñu daray tàppet jàmbaar fii la fekk baax géejawaay. mais cool yëngu na de. cool yëngu na de. waaw coow li géejawaay bu amee bés coow li dañu yëngu fan foos géejawaay ba bés na am te coow li yëngul. ñun ñooy borom coow li. Macha Siteu ngeen am Macha. ma ne ñun ñooy borom coow li coow li suñu neexee nii suñu neexee coow du am. mais di ngeen mu tuddee Balla Gaye démb. ni mu ko tuddee concerné ma loolu moom la concerné mais dama ne ñun suñu neexee coow du am. tay la wàlla neex ba ku nekk di xëcc sa garam boobu mais kenn jëlee fu woon na damay jëli le roi des arènes dégg nga ma tay la wàlla neex ba ku nekk di xëcc sa garam boobu mais fii bi mu fi ne cuk ñukk ni king wow koŋ menn Amar Sakho moom dama koy jëli ñëw indi ko fii di Géejawaay mbër geeroo geer ragal du dem geer. jaam nga waaye ñun couleur bi la ñuy topp zone bleue bi. fii Géejawaay rek la bu dee jaaykatu dorog nga. ëpp naa def.
Géejawaay rek ñun zone bleue bi rek la ñuy topp zone bleue bi rek. am ngeen combat de. kenn gënu noo metti. barke sëñ Tuubaa am ngeen combat. ci carrière Balla Gaye. Siteu mais jëm Balla Gaye ñu def teesante si loolu tax Siteu ñeme ko. waaye Balla teesante. non teesante rek. Balla Gaye du góor bi teesante. dafa teesante démb. ci àdduna gisoo ko muy teesante Balla Gaye du góor bi teesante. Siteu day wax mu koy delloo. non lii bu ko waxee ay teesante Balla Gaye du góor bi teesante laa la wax bu fi waxaat ay waxu teesante non non ay teesante bu ko fi waxaat laa la wax doo may wax rek ma ay kaddu yi raisonnable mais ay teesante non non ay waaw rek ma naan ay xuloo lan mooy teesante Balla Gaye day góor bi teesante wax teesante doo xam li nga wax waaye xuloo na démb waaye Balla Gaye fi teesante démb bu roi des arènes ñëwee fii ba ñëpp di ko xëccoo grâce à Balla Gaye kenn du fils de Double ñun dañoo gëm suñu bopp ñun duñu wàllu yaan duñu maral kenn taatam nay leer barke Serigne Touba duñu maral kenn taatam ñun fii lañ dëkk ñun suñu deret fii Géejawaay lay daw barke maam Seere Fall maa la ko wax fii man moom teguma yoruma lu ma teg mais dinaa la ne dina ko duma daan ko bu weddee saa boo ñëwee fii xaj boo am tuddee ma ko nee ma nguri jërëjëf yaa ko fa am. jërëjëf mbokk yi ñu amati li nga xamante ne mbégte contentement bu baax a baax ñu amati mbégte bu baax a baax démb dégg ngeen li nga xamante ne mooy démb li am ci làmb diggante Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ne démb mooy Siteu xuloo nañu waxante ay wax yoo xamante ne démb ñu bëree nag démb nag nee nañ Madia rafetlu ñu li nga xamante ne démb mooy kàddu yi am diggante Balla Gaye 2 démb ak ki nga xamante ne mooy Siteu mais kàddu yi noo ko gisee waaw mais mbër ma nuyoo salaamaaleykum di nuyu ñëpp nuyu waa Géejawaay bon jox cër yi ñuy war a jox comme dab ñun fii ñoo ko moom Géejawaay suñu deret la de un bi ci topp mooy loo ma laaj rek dinaa la ci wuyu bu soobee Serigne Touba barke maam Serafa di nuyu ñëpp nag. mais démb ngeen cool yi saan ngeen cool démb. mais bien sûr seetaan nañ ko bu baax. waaw seetaan nañ ko bu baax. mais kan moo tooñ. bon ñun Géejawaay xamawuñ ko tooñ. mais Balla Gaye moo ne Siteu yi ngay ëff. non ça veut dire dépassé na ko dépassé boo xamante ni il fallait que mu laal ay mbiram c'est parce que Balla Gaye du ngaaka Omar Sakho fii loo ko xam-xam mu gën la koo xam Omar du ngaaka ma waxati ko Omar du ngaaka Omar dafa mbapat ci tous les milieux Omar dafa mbapat ci lépp loo xam ne góor yàlla da koy def. yaa ngi gën. waaw bul dàq sama waxtaan. Omar def lépp lu góor yàlla war a def. ba noppi ñëw doon champion des champions capot des capots. Omar capot des capots. loolu ku ko bañ bu yeboo nga taal gaz nga toog ci. fii ñun fii Géejawaay sunu sang Géejawaay moo ciy daw. le problème que maa ngi dégg coow li mu bari lool. mais barke Cheikh Ahmadou Bamba dañuy wax lu leen neex xam nga yow ma tàllal micro dinaa la xaw a rus. mais gis nga fii Géejawaay ku ñu respecté wut xam nga yow lan lay jàppee. polu mbalit. pim non may ma rek. pim dimbali nu. kan man may dem ba koñam boo weetee nel xale ndax xam nga jooni seen kii de non sama xarit Fodé di ko waat lancé waat message di ko ñaanal yàlla mu xare ko ci àjjanay daw siya kooku champion la capot di capot ci la bokk moom Fodé mais pim bi damaa bëgg nga xam ne lii mayu la lii ngay wax nii mayu la ay dem naa jël naa ration ay def naa koppu cere ban ay musóor gaa ngi fii Balla Gaye ku koy yab ci micro nga koy yabe barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul képp ku yeb Balla Gaye ci micro nga koy yabee mais du fes tu fes Balla Gaye gaynde gu ñëpp la ay sellam du feeñ comme man samay sell ni muy feeñee bimbi barke maam Cheikh Ibrahima Fall li ngay wax ni sa secteur lay yem ñun dugg nañ sa secteur daf fay cant def fa lu ne mais bis boo duggee Géejawaay barke laa ilaha illallah doo génn barke Serigne Saliou doo génn te yow pimbi dinaa la waxal benn affaire jeel bi ngay xëccoo kanaara nga jeel fóot nga fa nekke woon ñu lay may tega dege ak suukar man Joni maa ko wax maa ngi nii man Joni maa la ko wax man dama pimpi yow demoo jeel
yow jël sàcc la fa yóbbu ak yeneen non dawuñu caapandeem ay dawuñu loolu non waruñu saala sax ñun def live nañ fu ne jël boo lekkee kopp cere lañ la may nga fóot ñu may la tey nga bëgg a taxaw défendre kan Siteu d'accord défendre ko mais barke maam Cheikh Fall noo la gën a pere ñoo la gën a pare 1000 ñoo la gën a pare fuck it damn shit fucking you fucking and you shut the fuck up bàyyil Balla boo bawut Balla dina waaw léegi ma laaj ko léegi mais démb mais Balla Gaye Siteu loo ma ci mën a wax dégguma Balla Gaye Siteu Balla Gaye Siteu waaw mais loolu xanaa kay mooy Balla kay nekkaat ci rang gi yéen a ko mën man maa wax lii da nga may déglu bu baax nag mooy Balla kay nekkaat ci rang gi barke Serigne Saliou mooy kay yokk say victoire yow Balla ki jël roi des arènes bi ñun dara jaaxalunu Balla dëpp di parti ne ko yor soxna dëpp di parti buñ ma joxaatee kii damay dëpp di parti ne ko yor soxna Siteu mi ñun may leen ma tuuti démb ne Balla Gaye dama lay ñuus waaw moom loolu moom da ko waaw may la ma tuuti da koy deful ay supporter am moom nee na yalmin bi la mais après dañ koy dóor muy yàllax di dem di yal di dem xam nga yal mooy di yal di dem dina ñus sa ndey non nee ko feeb rek ndax gis naa ñu koy def feeb ci affaire bi. nee na moom tarkindaa la. tarkindaa ñun duñ tarkindaa duñ curkindaa. déedéet ñun xalaatul ñun ay réel góor yàlla fii nga koy fekk géejawaay laaj ñu Modou Mbaye keneen ak keneen laaj ñu Bekkaay Mbaye réel góor yàlla barke maam Cheikh Ibrahima Fall géejawaay nga koy fekk daw ñu ci saala yaay nday ndeer barke maam Cheikh Fall ne bëtuwunu dawunu làqatuwunu te lii pimpi yàlla nañ ko seetaan pimpi yow daje nañ ceetu xalil nañ respecté affaire de combat Balla Gaye du seen maam du seen nijaay Balla seen baay la loolu de leer na jërëjëf